قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع. ñu ngi sant yàlla subhanahu wa taala di julli si yonente bi alayhi salaatu wassalaam, di del si suñu ñetteelu jataay si fukki fan yu njëkk si weeru tabaski. tey ñu si waxtaane maqasidu al ashri al awail min dhil hijja. fukki fan yu njëkk si weeru tabaski ay jubluwaayam, ay njariñam. mbokk yi, fukki fan yi ay fukki fan yu barke la. yàlla subhanahu wa taala giñ na si téeram bu tedd bi ne wal fajri wa layaalin ashr. yooyu waxtaan bu njëkk ba leeraloon nañ ko ni Abdullah ibn Omar ak Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma nee nañ wa layaalin ashr liñ si jublu mooy fukki fan yu njëkk si weeru tabaski. si ñaareelu waxtaan bi bu ñuy wax ngéneelu fukki fan yi waxoon nañ yonente bi alayhi salaatu wassalaam nee na moom mooy fan yi gën si fanu àdduna. kon lan mooy wane jubluwaayu fukki fan yi, importance am ak wàccuwaayam, mbir yi di ñëw. bu si jiitu si fukki fan yi li ko tax a jóg mooy taadimu sha'airillah, mooy màggal mandarga yi wane mandarga yi si diine yàlla bi la bokk. yooyu bokk na si mooy tudd yàlla si fan yi ni ko yàlla diglee, suratul hajj, suratul baqara. nee na ñu tudd yàlla lu bari fi ayamin maalumaat. yooyu waxoon nañ leen, ku mel ni ibnu Omar ak ibnu Abbas nee nañ moom mooy fukki fan yu njëkk si weeru tabaski. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na ngeen si baril di tudd yàlla. kon loolu sha'ira la. beneen bi it lii di aj si fukki fan yoo lañ koy def. safa ak marwa ñoom ñaar yépp dañu bokk si mandarga diine yàlla bi. inna safa wal marwata min sha'airillah. beneen bi it lii di talbiya wa allah labbayk allahumma labbayk ba mu jeex, loolu mooy shi'aarul hajj, mooy sembalu aj, mooy taaral aj. beneen bi it am na ay barab yu mag a mag a mag yoo xam ne fa la ñuy aje, barab yu mag yoo xam ne si diine yàlla bi la bokk. ku fa def dara danga ko defee si ndigalu yàlla ak njàngale yonente bi alayhi salaatu wassalaam. te loolu di ko def mooy màggal lu yàlla subhanahu wa taala màggal.
moo tax mu ne dhalika wa man yu'azzim sha'air allahi fa innaha min taqwa alqulub suratul hajj laay fanweer ba ak ñaar nee na képp ku màggal yi wane mandarga diine yàlla ji loolu day wane ab ragal yàlla mu ngi sa xol loolu moo tax fan yi jullit yi dañ si feeñal yi wane topp yàlla liy wane jëf yu baax si fan yi nga xam ne mooy fukki fan yu njëkk si weeru tabaski si yooyu it importance am ak jubluwaay moom mooy at taqarrubu ila allahi bil ibadat fukki fan it dañ si def ay jaamu yàlla yu rëy yi lay meg jegeel yàlla at taqarrubu ila allahi bil ibadat def si ay jaamu yàlla yu rëy yi lay jegeel yàlla subhanahu wa taala lu mel ni julli lu mel ni koor lu mel ni jàng alquran ngir ne ay jëf yu baax la te yàlla bëgg ñu def ko si fukki fan yi ma min ayamin al amalu salihi fihinna ahabu ila allahi min hadihi al ayami al ashr kon mboolem jëf yu baax yi def ko si fukki fan yi jublu si jaamu yàlla ak lu lay jegeel yàlla subhanahu wa taala loolu it bokk na si jubluwaay lu mel ni woor bisu arafa wala bu la nee nga woor fukki fan yépp xam ngeen bisu arafa woor ko lu am solo la comme ni ko borom ibnu ashir waxee bi muy wax si buntu koor ne si weer bi di weeru dhul hijja bis bi si gën a feddaleku mooy nga woor bisu arafa ñetteel bi si wane jubluwaay mooy tajdiidul ahdi ma allah nit ki yee salaat lii di kollëre diggantem ak boromam tuubal yàlla tàggataat bakkanam si jaamu yàlla ak sellal dellu si boromam waaye occasion la mu réviser waat boppam defaat lu ñuy tuddee muhasaba ngir ne fukki fan yi dafa nekk si fi at bi di jeexee si fanam yu njëkk si weer bi mooy 12e mois si al-aamul hijri nga évaluer waat li nga def si at bi yëpp si ay bis yi baax safaan yëpp nga tuub yee salaat sa jaamu yàlla sa diggante ak yàlla gën ko dëgëral jéggalu yàlla njumte yi nga xam ne def nga ko ñeenteel bi liy feeñal jubluwaay yi mooy tadkirun bil wahdati al islamiya tey fàttali aussi julliti bennoo biñ war a bennoo ngir ne jullit yi dinañ daje si benn barab si aj di benn congrès bu mag a mag a mag boo xam ne yàlla moo ko woote ne yaatiina min kulli fajjin amiq nit ñi dinañ jóge si barab yu sori ñëw daje si mag ñii dañoo dox ak seen tànk ñii war lii di gawar am na ñoo xam ne avion ñii gaal ñii bato ñii oto yëpp pour wuy ji congrès bu mag boobu nga xam ne moom mooy aj bi ñoom ñëpp ñi màggal yàlla
moo tax aj su jullit yi dajee foofu lu mel ni bisu arafa loolu dafay fàttali jullit yi dañu war a bennoo te suñ ko exploité woon rek yilif àdduna bi ngir ne benn imam mooy jóg def benn discours ñépp tasaare ko ci àdduna bi walla lu ñu bokk ni ñu war a taxawee suñu diine te imam boobu buy wax kenn du weddi waxam ay borom xam-xam wër ko mais muy wax ci turu l'islam di fàttali discours bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëkkati woon bisu arafa ci biir discours bi dina wane seen borom kenn la ñoo xam ne fii wuute amul ñu ñépp kenn la ñuy jaam benn yonent la ñuy roy moom moo jàngale aj ñu ñépp ñu defandoo ko nim ko defee benn téere moom mooy suñu base source muy alquranul karim du ñaari alquran benn la benn xibla la ñu am yii ay mbir la yoo xam ne jullit yi lu ñu wuute seen wuute jëmul si lii moo tax yii dafa bokk si yii bennale jullit yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam si xutba ba mu wane arab bi gënul ku nekkul arab ki nekkul arab aussi gënul arab bi loolu si li ñuy gënalante mooy ragal yàlla ku dàq joxe santaane yi def santaane yi sori tere yi kooku mooy ki gën kon taxawaay yooyu dafay bennale jullit yi parce que bisu arafa la amul ku aji ne non man damay xaar ba ngeen pare ma door a ñëw fii la ñi am ñii tabaski jour bi ñii tabaski bële mais si biir aj bi moom ak loo mun wuute doo wuuteeg ñi aji loolu it force la boo xam ne yàlla subhanahu wa taala moo ko may xeet bi ba léegi si yi feeñal jubluwaay yooyu nga xam ne fukki fan yi tax na lisam indi ko mooy garsu maani l ihsaani wal badli fukki fan yi dafay jàngale jullit dafa war a rafetal dafa war a joxe si yoonu yàlla moo tax ñi rendi gàtt séddale ko jox ko fuqaraa yi ak masaakiin yi loolu day tasaare yërmande day tasaare aussi al ihsan bayna an naas ngir ne yàlla subhanahu wa taala moom la ñuy rendil ne bismillah wallahu akbar allahumma hada minka walaka mais lii may rendi maa ngi koy rendi si turu yàlla foofu nga yëkkati baatu tawhid allahu akbar teg ci allahumma hada minka yàlla gàtte bii may rendi si yow la bàyyi ko yaa ma ko xéewale waaye nag walaka yow dong yaa tax may rendi soo pare yàlla subhanahu wa taala ne fa kulu minha wa atimu alqaania wal mu'tar lekk leen si jox leen si alqaani mooy ki amul dara to munul laaj may leen ko si wal mu'tar ki amul dara mais mun na laaj ñaar ñoo ñëpp jox leen si loolu moo tax du ku la neex ngay jox si ndawal boobu comme yaa wax yàlla yaa ko moom mu ne kon joxal leen ma ñi yonent sallallahu alayhi wasallam ne lekk leen saraxe leen waaye denc leen si firi aaya bi kon mboolem sensu rafetal ak joxe si yoonu yàlla fukki fan yi da ko ëmb moo tax da ngay gis nit ñi nu ñu baaxee bu tabaski di ñëwee nu ñuy dimbalante jënd yére xotel ñi yónnee kii lu mu tabaskee am dollil li loolu yëpp fukki fan yi da koy jàngale bu si mujj mooy al istidaadu li yawmi nahri wa dhabhi
fukki fan it da ngay gis nit ñi di préparer pour rendi lii di gàtt ak ñii di loj loolu yëpp mu nekk jaamu yàlla yu ñu boyal yu ñu def si fukki fan yi beneen biir muy fàttali taxawaay yowmal qiyaama ñu nekk arafa li ñu mayoon si waxtu jeex na ki nekkoon si kàddu bi muy seen doomu ndey Abu Anas Mohamed Moustapha Sarr feggoo woon ak Jibi Sow ak Mohamed Ba ak Iliman Njaayeen mi Tabaski ngeen def ndànk hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu alaykum wa rahmatullah قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين